tey ci vidéo bi dinaa leen biral ñeenti jàngat tukkee ci téere bi tudd The Atomic Habits. mës nga di jéem a dindi loo tàmm loolu waaye gis ni fan yu néew nga bàyyi xamal ni wéetoo ci. lan moo tax yenn nit ñi mën a sax ci ay mbir yuñ tànn tàmmal ko seen bopp muy ay bonne habitude yu leen di dimbali ak di leen jëmale ci seeni mébét fi ñeneen ñi di sànni seeni waxtu yépp ci lu leen dul jural njëriñ. tontu bi moo ngi ci téere Atomic Habits en français un rien peut tout changer ki ko bind tudd James Clear. mën nañ ko tekkee ci wolof tàmm yu fees dell ak njëriñ. tey ci vidéo bi dinaa séddoo ak yéen ay dénkaane ci téere bi yu am solo. dénkaane yi mën na soppi bépp bés ci li des sa àdduna. topp ma ba vidéo bi jeex. ñeenti dénkaane yi mooy li gën a soppi sama gis-gis ci dëgg-dëgg yoon wi may ndam. pare nga ngir soppi sa dund tey teg jéego bu njëkk ci tàmm yu yees yuy dindi lay di la teg ci yoonu ndam. ay ca aboneel ñu dem. dénkaane bi njëkk mooy ay coppite yu ndaw mooy tabax lu rëy. téere bi day leeral lu am solo mooy mébét yu sori yi nga teg sa bët coono rek la lay jural bis bu nekk. lu gën a wóor te am solo mooy nga bàyyi xel ci yoon wi ngay jaar. day mel ni nga jëm jàkka ja ne sóoróor bi rek ngay teg sa bët xam naan boobaa di nga mbëkk ay mur ba sonn. kon boo amee say mébét du ne da ngay teg sa bët rek ci mébét yi waaye da ngay jéem a xool ban yoon moo lay jotaleeg loolu. li ëpp ci nit ñi dañu jàpp ne ngir nga def lu rëy sa dund faw nga xëy jël ndogal yu rëy soppi lépp sa àdduna. déedéet nànk-nànk li ngay def bés bu nekk mooy tax ca mujj ga ndam yi rëy. James Clear day wax ci li muy woowee la règle des 1%. maanaam ci téeméer bu ne sa àdduna boo ciy dolli benn bés bu nekk bu at bi jeexee di nga ko ful lu mat 32. soo bëggee xam doole yi dëgg-dëgg jëf ay mbir bis bu nekk yu lay jëmale ci sa mébét da ngay jël misaalu toq ndox mi mën a toj xeeru béton. xoolal bu benn toq ndox di wadd ci benn xeer toq bu njëkk bi du ko def dara du ñaareel bi du téeméer bi sax waaye bu dakkul di wàcc bés bu nekk xeer boobu foo jaar day xar. kon ñu jàpp ko ni du jëf gu rëy ci benn waxtu mooy soppi lépp waaye jëf yu ndaw te am solo yu dul dakk. ñu jàpp ne ndam yu rëy yi ñuy yóot moo ngi ci bés bu nekk li ñuy jëf. suñuy jafe-jafe nag mooy dañuy bëgg lépp jàppandi teew mi teew waaye bépp jëf balaa feeñal njëriñ day am diir. leneen li mooy dañuy gaaw a xàddi te ndam moo ngi agsi ci téye bañ a bàyyi donte yëgoo njëriñ yi léegi. yokkute du yoon wu jub. boo nekkee ci dara da ngay bëgg saa yoo xëyee di gis yokkute waaye da nga war a xam ne yoonu yokkute yoonu escalier la. da ngay yéeg tuuti mu am waxtu woo xam ne da ngay muñ ak téye tuuti ba yokkute agsiwaat. lii nag dafa mat a bàyyi xel ndax bari nañu bàyyi ay mbir ñàkk xam lii rek moo ko waral. ndax suñu tàmbalee gis yokkute su naqaree tuuti ñu bàyyi foog ni dañoo war a yokk saa su nekk. léegi nag noo mën a jëfee dénkaane bi mooy ne kon soo bëggee daw 10 kilomètre yow kon tàmbalil ci di daw 100 mètre 200 mètre 1 kilomètre balaa 3 weer a mat di nga daw say 10 kilomètre. ma fàttali ne lépp loo bëgg tàmbali rek tàmbali ci 5 minutes nel naa ko cof rek tàmbali bés bu nekk nga yokk tuuti. kon xarit léegi xoolal mébét boo mënti am nga tàmbali ci benn te fexe bul bàyyi ba at bi jeex. xarit bu at bi jeexee di nga yéemu ci fi nga toll. ñaareelu dénkaane bi mooy bul soppi say jëf kese waaye soppil ki nga doon. soppeeku dëgg moo ngi ñëw ci bu ñu jéggee def mbir rek waaye doon li ñuy def. maanaam bul wax damay jéem a bàyyi tox waxal duma toxkat. bul ni dinaa jéem a def tàggat yaram waxal ni nit kuy sàmm yaramam laa. lu tax loolu ndaxte suñu xel dafay bëgg ñu dund li ñu doon. soo jàppee ni ku baax nga lu ñëw sa àdduna da ngay fexe am taxawaay nit ku baax. soo jàppee ni yaa war a taxawu sa waa kër lu xew doo xaar ngir am taxawaay ci kër gi. ci lépp nag noonu la. lu ëpp ci ñun dañuy am ay mébét waaye duñu fexe
mu ànd ak ñun ki ñu doon. nit kuy bàyyi xel li may lekk laa moo ëpp doole fuuf dama bëgg perte 10 kilo. waykat bi nee na li ngay wuyoo nanga ko ndiroo munoo jàpp ni boroom xam-xam laa te doo sax ci jàng. dénkaane bi fii mooy mébét boo am tey tànnal tey nga boole ko ci ki nga doon. ci misaal bu fekkee da nga bëgg di jug fajar nel man nit kuy jug fajar laa. bu fekkee da nga bëgg di jàng bés bu nekk nel man nit kuy jàng bés bu nekk laa. kon ci tënk lu njëkk mooy soppil gis-gis bi nga am ci sa bopp ngir am ay jëf yu méngoo ak li nga bëgg. ñaareel bi tàmbaleel di jëfee ni ku doon li ngay yóotu. li muy jur mooy sa bépp jëf di dëgëral sa gëm-gëm, sa gëm-gëm di dëgëral sa bépp jëf nga topp ko noonu. ñetteelu dénkaane bi mooy fexeel tàmm lu bon jafe tàmm lu baax yomb. ñi ëpp ci ñun li ñu tàmm mooy di def li yomb te moytu li jafe. kon bu ñu wëlbatee loolu nag mooy fexe di def liy jafe pare bàyyi li yomb. li njëkk fexe li jafe yomb. dama bëgg di faral di naan ndox nga wut gourde foo mën a dem ànd ak moom. dama bëgg di jàng ay téere teg ko ci sa njëgënaay saay sooy tëdd jàkkaarloog moom. ñaareel bi fexe li yomb jafe. danga bëgg wàññi waxtu wi ngay def ci sa téléphone dindil application yi yàq sa waxtu ci sa téléphone. doo mën a téye li nga denc ubbil compte épargne bloqué ci banque ba. sunu jafe-jafe nag mooy dañuy tàmm di jafeel li baax ci ñun. da ngay gis ku bëgg tàmbali sport bëgg am yére bu bees dàll bu bees bëgg fay salle de sport bi bëgg su fa demee def fa 1 heure de temps te war a tàmbali rek ci daw 5 minutes ba tàmm ko mu bokk ci moom. kon léegi fexeel xool lépp loo bëgg def mu jafe nga xool ci ban anam nga ko mën a woyofalee tàmbali fexe koo tàmm. loolu mooy caabi dénkaane bi. ñeenteelu dénkaane bi mooy dooley téye ak topp li nga tàmmal sa bopp. wax ji mooy nit ku nekk ci bis bi am na lu mu tàmmal boppam waaye dañu ci dul bàyyi xel. dañuy yeewu rek li ñu bés bi jox ñu dundee ko noonu. waaye fii li ñu namm mooy nga segg li nga bëgg tàmmal sa bopp li nga xam ne leer na la ni soo koy def bis bu nekk su yàggee su la jotalul say mébét yóbbu la fu ko jege. li ngay tàmmal sa bopp nag mënoo ko def ci benn bés waaye lu ñuy bamtu la lu bari yoon. ki bind téere bi day digle nga def lu ñuy woowee la chaîne des habitudes. mooy nga wut foo xam ni da ngay rëdd saay soo defee li nga bëggoon def ci bis bi sa jublu mooy nga fexe buum gi bu mu mës a dog. sunu jafe-jafe mooy duñu bàyyi xel yoon wi ak di ko topp ndax loo bàyyiwul xel da ngay fàtte fa nga jóge ba agsi foofu. moo tax bàyyi dalay yomb ndax bu ñu lajjee bis rek bëgg bàyyi waaye gestu la nga daj ba agsi fa nga agsi di nga xam ne benn bés warul yàq li nga tabax ci bu yàgg. kon li gën a am solo mooy dee leen bind ak di bàyyi xel fi ngeen toll ci mébét yi ngeen yóotu. li ñuy tàmm ak di ko jëf bés bu nekk mooy tabax sunu ëllëg. bul xeeb mukk lu ndaw li ngay def ci bis bi te muy wëy. di def lu tuuti te doo bàyyi mu ëpp doole fuuf def lu rëy yamale ko fa. kon xarit dénkaane yaa ngi noonu ku ko jéem di nga gisal sa bopp. di leen fàttali ni lépp luñ jàng rek njëriñ li mooy ñu jëfe ko. su dee vidéo bi neex na la te bëgg nga yeneen yu ni mel bësal j'aime te abonné ci chaîne bi.